waa ëttu libéraux yi waa commission yi nga xamante ne ñoom ñooy affaire mais man xam nga mënuma loolu l'autre là ñoom ñooy def ay live gars yi mais man une 4x4 en attente est un avocat waaw qui a payé les honoraires de l'avocat. Non, bon, on ne peut pas dire que... parce que jusqu'à présent, Adji Sarr s'est fait représenter ou on l'a pris un avocat. Mais le nom de l'avocat, je vais vous dire, hein, ce sera une grande surprise. Le nom de l'avocat, même man, nak dox deug yalla. Jaay la fa ca rajo ñore, lolu gewel yi koy wax. Mais dama len di laaj pour voir pour lan nit bëgg yenu combat jambour tek ko sa bop ni ma koy yenu. Jaay laalo fa ca rajo ñore mais am na ñoo xamante ne topp nañ rajo yi wax ba ngaan ah fii ma toog di wax ak yow de avocat bi ma dégg ñu ne mooy avocat Adji Sarr kiiwul daal niñ koy waxeeti du une personne boo xam ne ñépp xam nañ ko nañu ñaan yàlla réew mi nekk ci jàmm nañu ñaan réew mi nekk ci jàmm réew mi nekk ci salaam parce que réew mi kat na ngeen jàpp ni fa ko le président Ablaye Wade bàyyi woon mi ngi fay bëgg a jóge ndax tey bi ñu génnee foofu sax laay njëkk a waxee parce que bi ñu génnee on nous a xam nga ñun dañu tàmm saa ñu génnee rek police ni dëkk bu ngay wax foofu ñu ne ko bu fi waxee l'avocat Mame Libasse l'avocat de Adji Sarr le nom c'est autre chose il n'est pas connu quoi quand même jusqu'à présent je ne pense pas ki ci topp Bourba Jolof non ñun daal ñun kay jooy nañ suñu maam Ablaye Wade parce que en tout cas Pape Birame Thiam pourquoi lever l'immunité parlementaire de Sonko alors que la plainte